xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem na ci xare bi ba ñëw nee na ma ñëw nuyu ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di muuñu ku mer maanaam muuñu koo xam ne daal wan na ko ne li nga def neexuma nee na bi mu noppee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam laaj ko lan moo ko teree ñëw nee na mu xamal ko ne ko de maa ngi lay waatal ne bu fekkonte ne toog naa ci keneen ku dul yow de ci niti àdduna yi de kon de dinaa fexe ba génn ci ba danaa lay ba génn ci waaye nag damaa xam ne bu ma la waxee la nga xam ne mooy dëgg wala la nga xam ne moo dul dëgg nga gërëm ma ci ba nangul ma sama ngànt yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën naa wàccee wahyu wala mën na laa xamal mer goo xam ne mere na ma ko waaye bu ma la waxee lay dëgg itam te sunu borom subhanahu wa taala du ma ci mere doonte yow da nga ma ciy mere loolu moo ma gënal ne ko maa ngi lay waatal itam ne awma woon benn ngànt te it ni ma jekkoo woon xare bi itam amul benn xare boo xam ne mas naa ñëw ma jekkoo ko noonu bi nga xamee ne wax na loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne amma hada de faqad sadaq daan ne kii de wax dëgg yàlla dëggal na wax na ak dëggam wax na li ci moom li ko teree ñëw kon nag dugal nga dem ba keroog sunu borom subhanahu wa taala di àtte sa mbir nee na bi mu waxee loolu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di digle ne bu kenn waxati ak ñett ñooñu te mooy Kaabu ak Muraara ak Hilaal ne bu kenn waxateek ñoom diiru juróom fukki fan wala juróom fukki guddi maanaam ba keroog suñu borom subhanahu wa taala di àtte seeni mbir rek bu kenn waxateek ñoom bi nga xamee ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na leen ne bu kenn waxateek ñett ñooñu diiru juróom fukki guddi nee na ñu sax ca loola nee na ma mujj xat lool mel ne suuf si ma doon dund bokkut ak suuf si may dund léegi nee na saxaaba yi tamit dégg ndigal lool ndigal li nga xam ne moom la leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jox kenn waxatul ak ñun nee na sama ñaari àndandooy nag ñoom mbir mi da leen a metti lool ba génnatuñ seeni kër ña nga ca seeni biir kër di jooy nee na waaye man nag maa doonoon ki nga xam ne maa ci gënoon a nekk ndaw maa leen gënoon a dëgër itam nee na man moom daanaa génn di julli ji ànd ak jullit ñi di dem ci marché yi di jaxasoo ak ñoom waaye li may def yooyu yëpp nag kenn du wax ak man danañ ma xool nii ma leen di xool waaye kenn du wax ak man nee na daanaa dikkal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax ci waxtu woo xamee ne julli na ba noppi ma di ko nuyu ci jàkka ji nee na su ko defee may wax sama xel naan xëy na mu yëngal ay tuñam nuyu ma delloo ma nuyoo waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko sax faale nee na léeg-léeg daana sax di def di jullee ci barab boo xam ne moom wóor na ko ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dana ko gis nee na su ko defee muy sàccanteeg moom ab xool nee na waxtu woo xamee ne nag maa ngi nekk ci sama julli nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom dina ma xool comme bu ma nekkee ci samay awraat wala ay julli dinaa fi la ak yooyu bu yonent bi toogee dinaa sentir na mi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi may xool waaye nee na bu ma gëstoo rek yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day daal di feneti xool feneen nee na ñuy dund ci loolu mbir mi metti lool ba am benn bis ma dem fekk sama benn doomu baay boo xam ne ci ñi ma gën a bëgg ci nit ñi ci la bokk ma tëb ab miiram fekk si ko te mooy ku ñuy wax wala boog abi xataada ku ñuy wax xataada nee na doomu baayam la
nee na mu bokk ci ñi nga xam ne moom la gën a bëgg ci nit ñi. nee na ma nuyu ko waaye nee na fa wallahi ma radda alayya salaam. nee na bi nga xam ne nuyu naa ko nee na ma waat naa ci yàlla ne fayu ma delloowu ma am nuyu. nee na ma ne ko yow Aba Xataada maa ngi lay jéptaan ci yàlla ne xanaa loo ñàkk xam ne ni ci man wóor na la ne xam nga ne ni ma bëggee yàlla de moom loolu moom ump la. ni ma bëggee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam de loolu ump la. waaye nee na bi mu waxee loolu moom dafa daal di noppi rek faalewu ma nee na ma delluwaat waxaat ko loolu li ma ko waxoon nee na mu noppi rek faalewu ma. nee na ba ca yoonu ñetteel ba mu ne ma allahu wa rasuluhu a'lam, yàlla daal akub yonentam ñoo gën a xam. nee na bi ma waxee loolu nag fa faadat aynaaya, nee na sama rangoñ yëpp daal di génn. nee na ma daal di wàññi ko waat tëbaat miir génn. am lu ma metti lool ndax jàppoon naa ne moom dina ma comprendre waaye gis nga lim ma tontu te nee naa leen mooy ki ma gën a bëgg ci doomu aadama yi waaye gis nga lim ma tontu. nee na bi ma defee noonu di dox ci mbedd yi ci marché bi nee na ma gis wala boog ma dégg benn baykat bu bokk ci ahlu Sham di woote naan fekk booba dafa indi woon ay ñam yu mu doon jaay foofu ci dëkk bi. nee na ma dégg ko muy woote naan kan moo may wan Kaab ibnu Malik, kan moo may wan Kaab ibnu Malik. nee na bi ma waxee loolu nit ñi daan ma koy joxoñ junjuma ko ne ko ma nga nelee kële mooy Kaab ibnu Malik. nee na bi mu ñëwee ci man daan may jox benn leetar bu bàyyikoo ci buurub Ghassan. nee na man nag nekkoon naa ku mën a bind nekkoon itam ku mën a liir ndax jamono yooya ñu mënoon a bind ak ñu mënoon a liir taxu leen woon a bari lool. waaye moom suñu borom subhanahu wa ta'ala dimbali woon nag mu bokkoon ci ñi mën a bind waaye bokk itam ci ñi mën a liir. nee na bi ma liiree bataaxal bi ma gis ci buur bi bind ci di ma wax ne dañoo jot ne wala dañoo dégg ne kat sa waa ji dafa laa béccingal, dafa laa wan ginnaaw, daf lay tumurankeel. ñu bëgg nag nga jógee ci dëkk boobu nga nekk te ñëw fii ci ñun ñu dimbali la ndax yow doonoo ku ñuy war a tumurankeel wala ku ñuy xatal. nee na bi ma waxee loolu ma wax ne daan ne lii de bokk na ci balaa yi ba tey ndax lii ma dal rek ni mu mettee lii itam di ci dolliku ci balaa yi la bokk. nee na bi ma liiree leetar bi ba noppi ma daal di koy jël fekk boobu am na benn fourne bu newoon sama wet ma daal di lakk leetar booba dugal ko ca fourne ba mu tàkk ba jeex.